amis internautes nii nañ leen ziar leen bu baax a baax ñu am mbégte kontaan ñëw yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV ñu am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw yéen seen émission Top People mbokk yi nag actualité la ñuy wax ndaxte tey gis ngeen nag dañoo génn ci mbalax dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci hip hop bi ndaxte actuellement nii gis ngeen nii actuellement hip hop bi yëngatuwaat na bu baax a baax ndaxte yàggul dara gisoon ngeen ki nga xamante ne moom mooy One Lyrical ak ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka Blindé mais yaakaatul dara gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka Blindé ak ki nga xamante ne moom mooy waa Akhlou Brick classe chanteur bi actuellement nii nag mi ngi dem fu ne mu nekk loo xamante ni mën nañu wax ni tendance la ci kanam tuuti mbokk yi xarit yi dinaa ci ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Karla si kanam tuuti dina ñëw ci li nga xamante ne moom mooy information bi nag waaye nag dinañ ñëw également ci li nga xamante ne nag mën nañu wax ni mooy actualité ndaxte yàggul dara gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka dafa am fu mu génn Akhlou Brick am fu mu génne Ngaaka am fu mu génnaan nag actuellement nag gars yi ñi ngi naan 2-1 ñi ne 1-1 ci kanam tuuti nag mbokk yi dinañ ko gën a développé ni ñuy def rek mooy damay bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Karla mu nuyoog internet yi su ko defee nag ñu dugg ci waxtaan bi Karla maa ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax. daa maa ngi lay fay di am mbégte aussi di teew saa su ne fi nga xam ne moom mooy suñu chaîne mooy seen chaîne IM Télé International Média TV première chaîne de la banlieue yéen a ngi seen émission Top People comme ni ko daam waxee la fois passée gis ngeen dañoo intéressé woon ci milieu mannequinat mais tey nag ak tendance bi fu mu toll nii ça se voit que ni rab bi yëngatu na bu baax donc on ne peut pas laisser passer moo tax tey nag ñu ñëw ñu ne tey dañuy waxtaanee li nga xam ne moom mooy rab ak clash bi nga xam ne am na ci biir bu ko defee ci kanam ñu ñëw ak yéen gën a développé merci. mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek dinañ ñëw ci li nga xamante ne moom mooy hip hop bi ak clash bi nga xamante ni mën nañu wax ni affaire yi niveau bi mi ngi gën a yéeg ba tax na nag balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni actuellement ne mooy show bi dañuy ñëw rek ci information yi nga xamante ni actuellement nii am na artistes yi nga xamante ni li nga xamante ni ñu ngi koy préparé mu bàyyi Karla mu ñëw ci li nga xamante ni artistes yi moom la ñuy préparé mois de décembre incha allah. d'accord artistes yi li ñuy préparé mois de décembre mooy projet. ñetti nit ñoo koy préparé ki nga xam ne moom mooy Dip Doundou Guiss ñu ngi ko fàtte ki nga xam ne mooy Omzo Dollar teg ci ak bees le 1er décembre incha allah yaa aussi ki nga xam ni moom mooy jeune bi nga xam ne dafay way kenn dootu ko laam-laabe fii ci Sénégal mooy Vigie gis nañ ni que dafa dem ci benn label bi nga xam ne Aya mi ngi foofu ak Nino ça s'appelle Rec 118 foofu la nekk te aussi mënuñoo fàtte information bi nga xam ne moom mooy One Lyrical ak jabaram dañoo war a dem Canada incha allah pour benn concert loolu moo nekkoon information yi nga xam ne moom lañ leen di jox tey. kon mbokk yi xarit yi mi ngoog muy information yi nga xamante ni chaque jour moom la ñuy njëkkee seen émission bii di Top People ndaxte macha allah gis nga ñun saa su nekk ak fi ñuy fële waaye dina ñëw nag ci clash bi nga xamante ni mën nañu wax ni moom mooy tendance ndaxte bu ñu xoolee yàggul dara ki nga xamante ni moom mooy Ngaaka dafa génnee li nga xamante ne moom mooy Djiby Sèye di si clash ki nga xamante ne moom mooy One Lyrical ndaxte One moo ko njëkk a clash Ngaaka tontu ko ne ko du ma sa morom mais ci biir clash bi dañoo gis ni Karla ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka da si tuddaale ki nga xamante ne moom mooy Dip tudd si bëri na daal ay artistes yi nga xamante ne muy Dip muy Akhlou Brick ñoom ñaar ne ñëpp gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka da leen si tudd mu nekk loo xamante ni Pape Sidi Fall bi mu defee li nga xamante ne moom mooy émission ak waa Akhlou Brick waa Akhlou Brick dañ ni ñoom duñu tontu ay pic ñoom si li ñuy tontu mooy ki nga xamante ne da leen classe directement dañ ko def nag sa suba sa ñu gis Ngaaka ñëw génn li nga xamante ne moom mooy Cici nag Ngaaka dafa attaqué ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick directement dañoo xëy sa suba si nag waa Akhlou Brick génne nag li nga xamante ne moom mooy nopp national ñu baal ma nag si terme yi nga xamante ne noonu lañ ko waxee ndaxte son bi noonu la tudd nopp national ñëw yaar na am na li nga xam ne def na ko Sénégal ki nga xam ne moom mooy Karla dëgg la daam waaw comme ni nga ko waxee rek parce que gis nañ son bi mu def ak ki nga xam ne moom mooy MC Milk son boobu da doon relater fait bi nga xam ne instant bi moom moo nekk Sénégal mu def ko sous forme de cas tudd na fa ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne tey moom mooy Mamy Cobra sax mujj naa de vidéo pour riposter wu te aussi bàyyiwul ki nga xam ne moom mooy ñoom Akhlou Brick ay ñoom Dip ñoom ak Bess ak Omzo Dollar moom def na ko léegi Ngaaka dafa ne moom dafa ñeme coow te aussi nee na du rappeur ruubekat la parce que loolu noonu la wane ci cas bi après par la suite comme ni nga ko waxee live bi mu def ak Pape Sidi Fall je me dis que Pape Sidi Fall moo ko gën a moo gën a yokk xarum karaw moom moo tax après par la suite voilà moo ko tàngal moom moo tàngal léegi mu poussé Ngaaka génne kii bi nga xam ne moom mooy Cici nag dégg nga ko parce que dafa ne Cici ou la mort léegi ba mu ne Cici ou la mort et aussi gis nañ ni
foofu benn instant dafa saaga mais saaga bi daf ko def saaga mieux maanaam affaire bi dañ ko coupé mais tu vois réellement que Ngaaka saaga na léegi foofu daf ko camoufler pour que yaa ma gën a xam gars yi bañ a jëli léegi après ma bàyyi la nga ñëw ci riposte mais Carla c'est que Sénégal yu bëri li ñuy wax moom mooy premier clash bi nga xamante ni Ngaaka moom la def Akhlou Brick tontu ko kan moo gagné Sénégal yëpp loolu la ñuy xaar kan moo gagné yow lan nga gis kan moo gagné d'après li ma jot a gis ak d'après info yi gis nañ ni que instant bi parce que nee nañ première saison bi Ngaaka moo gagné woon mais instant bi ni deuxième saison bi waa Akhlou Brick ñoom ñoo gagné Ngaaka carrément parce que gis nañ ci ay waya bi nga xam ne comme on dit zéro nudité zéro insulte zéro manque de respect mais 100% de talent instant bi ni comme on dit que waa Akhlou Brick dañoo kat appui Ngaaka léegi nag sama gars yi li nga xaar est-ce que Ngaaka dina riposter pour jéem a gagner ou pas wala waa Akhlou Brick est-ce que dina ñëwaat defaat lu gën a dope lu gën a nice li nga xam ne instant bi def nañ ko te macha allah gars yi apprécié nañ kon comme ni ma ko waxee est-ce que Ngaaka dina riposter Ngaaka riposter na parce que démb bu ñu xoolee vidéo bi nga xamante ni def na ko sama yaay jurul yambar vidéo boobu nag yaar na bëri na message yi nga xamante ni Ngaaka jàllale na ko fi mais nag Sénégal yi actuellement ñi ngi xaaraat li nga xamante ne moom mooy retour Akhlou Brick ndaxte gars dañ nii première saison bi ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka moo gagné woon deuxième saison ñi nga xamante ne ñooy waa Akhlou Brick ñoom ñoo gagné léegi nag troisième saison la ñuy xaar Ngaaka génn na démb muy sama yaay jurul yambar léegi nag ñi nga xaar Akhlou Brick ñoom fa la ñuy fëlee Carla incha allah parce que gis nga seen son bi nga xam ne moom mooy nokku national comme ils l'ont dit da ngay gis foofu noonu aara mu yore benn biberon yore xale et aussi yaa ngi gis tamit déjà moom génne na ay chips ak ay cornflakes loolu ça veut dire beaucoup de choses dañuy jéem a wane que ñoom Ngaaka seen doom la donc voilà ñoom ñoo ko mun sur tous les côtés ça se voit et aussi comme tu l'as si bien dit si son bi nga xam ni ça se dit sama doom du yamba. sama yaay jurul yamba. oui bien sûr sama yaay jurul doomu yamba. parce que Ngaaka exactement loolu noonu la wax te dafa génne fii beneen facette bi nga xam ni gars yi ñu ngi ko doon xaar ci moom je peux dire que voilà bett nañu bëri parce que Ngaaka dafa am oui musicalement parce que dafa am beaucoup d'alternatives bi yoon bi mu mujjee génne ni gis ngeen ni dafa indi rythme old school moom la indi jazz tu vois donc instant bi nii dafay relater benn fait bi nga xamante ni moom mooy East Coast ak West Coast bi nga xam ni moom moo nekk en Amérique te loolu indi woon na je peux dire problème yu bëri ba nga xam ni ay nit yu bëri ñàkk nañ ci seen bakkan loolu nag ñi ko doon def mooy ñoom Tupac ñoom Biggie ñoom Snoop Dogg tu vois donc ñoom ñoo nekkoon ci rythme boobu on va tey jii ni que Ngaaka dafa indi kii classique bi ba nga xam ne ba feeñ na ci accoutrement mu def ndel génne ay pétaw et tout voilà moom daal dafa nekk rapport bi nga xamante ni je peux dire que dafa bëri alternative comme Carla bi mu ko waxee rek Ngaaka dafa nekk rappeur bi nga xamante ni macha allah dafa bëri fem ndaxte vidéo bi mu génnee kenn xaaru woon Ngaaka wattu ndel tak ay jaarom mais li si gën a intéressant mooy message yi nga xamante ni lancé na ko déjà moom aussi tamit nag dañuy gis ni toujours clash bi ki nga xamante ne moom mooy Ara rek moom mooy clash mais moom dañuy gis toujours si vidéo yi ngay gis muy mbalat mais nag bi pa Ngaaka doo ko attaqué waat directement est-ce que vidéo bi nga xamante ne dina génn tey wala suba est-ce que nag moom dina si clash wala du si clash loolu ñu koy xaar yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan seen ay commentaires ñuy nuyu bu baax a baax nag waxtu yi ñëpp ñi nga xam ne waxtu ñu ngi bàyyi xel waaye Carla moom loo xamante ne aussi tamit dinañ ci ñëw mooy actuellement ni gis nañ hip hop bi actuellement ni li jaaxal ñu bëri mooy Ngaaka Akhlou Brick rek la ñuy dégg est-ce que yeneen rappeurs yi ñoom aussi tamit jotul ñu jug wane seen bopp. bien sûr c'est normal parce que Ngaaka daf leen wan li nga xamante ne parce que nee na moom mooy king bi. te ainsi bi mi ngi prouvé ni que moom mooy king bi les autres am na ñeneen ñi nga xam dañuy xaw a am un peu de réticence. parce que juste pour lan parce que niveau bi ma toll duma clash et tout or que c'est pas ça. li gën a mën a neexal game bi ainsi bi ay clash ci la bokk. te Ngaaka wane na ko Ngaaka dafa nekk benn rapport bi nga xam ne bombe atomique la. en fait moom képp ku mu laal c'est forcé dina réagir jug am noo def et loolu tey dafay tax tey game bi dafay gën a ne on peut dire que instant bi nii le rap il est de nouveau né en fait Ngaaka instant bi loolu lay wane te bu ma sañoon aussi ñeneen ñi tamit riposté def ko moom wan ni ko que moom li mu def mën nañ ko bu ko defee dinañ xam entre ñoom kan moo mën
ak kan mooy dox sa morom. comme ni mu ko waxee rek Ngaaka nekk na artiste bi nga xamante ne effectivement parce que gis nañ rap bi un moment donné dafa loo woon mais bi mu diwaatee pour yëngalaat gis nañ artistes yi ñoom seen bopp commencé nañ yëngatuwaat effectivement loolu dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy si milieu hip hop. Clash dafa bokk ci hip hop xëy na nag am na ñoo xam ne peut-être dañ koy jàppee lu négatif mais négatiful parce que bu ñu xoolee damay wax ne artistes yi war nañu remercier sax ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka parce que le fait que mu jugaat yëngalaat affaire yi ba actuellement ni mën nañu wax ni bu ñuy wax musique actuellement hip hop bi la ñuy gën a tudd que li nga xamante ne sax moom mooy mbalang bi kon loolu dañuy wax Ngaaka chapeau parce que aussi tamit mbir boo ci nekkee ci liggéey dafa laaj parfois nga ciy wane sa bopp mbir boo ci nekkee ci liggéey dafa laaj aussi tamit nga marqué sa empreinte yaa naa Ngaaka kenn du wax ni marqué empreinte dem ci fii ci li nga xamante ne moom mooy musique fii ci Sénégal rawatina sax ci Afrique parce que actuellement ni gis nañ vidéo yi muy def da ngay gis ni def na ci moyen ndaxte yombul artiste ñu classe la démb tey nga def son tey mu génn tey loolu yaa naa moyen moo koy def kon dañuy wax Ngaaka chapeau mais Akhlou Brick aussi tamit chapeau ndaxte suñuy félicité yeneen ñaari groupe yooyu dañuy félicité ndaxte actuellement ni gis nañ ni yéen ñuy yëgal niveau bi bu ba ci kaw a kaw loolu ci mën ci dégg rek en tout cas nokku national la sama yaay jurul li nga xamante ne moom mooy yambar mën naa wax ni nag wax ji nag mooy sama yaay jurul doomu yambar léegi nag wax ji mooy entre Ngaaka ak Akhlou Brick première saison dañ ñuy Ngaaka moo gagné deuxième saison dañ ñi nga xam te ñoo ñooy wax Akhlou Brick ñoo gagné troisième saison yéen ñi nga xam te yéen ñuy seetaan ñi ngi leen di bàyyi seen commentaire kan moo war a gagné Carla. waaw c'est ça gis ngeen comme ni ko Dame waxee rek pour l'instant après d'après sondage yu ñu jot a def entre Ara ak Ngaaka on voit clairement que ni waa Akhlou Brick ñoom ñoo gagné gu Ngaaka parce que gis nañ ce sont des jeunes pétris de talent et aussi gis nañ tamit Ngaaka nekk na ki nga xam ne mi ngi marqué empreinte bu baax a baax mais pour l'instant nag dañ ko dóor 1-0 et j'espère que bii nii di ñëwaat waa Akhlou Brick comme mbokk internet yi dañ ko waxee dinañ doolaat Ngaaka wan ni ko seen boy la si seen Ngaaka mooy topp seen ginnaaw mais pas que ñoom ñu topp ci ginnaaw Ngaaka mais nag Ngaaka fait très attention tu es le king et le king doit régner yaa ngi gën a xam. loolu dinañ ci xam dara le king doit régner loolu bientôt lañ koy xam ndaxte actuellement nii ñi ngi xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick Ngaaka nag génn ci benn version boo xamante ne version bu original la macha allah ci accoutrement muy habillement yi nga xamante ne génn ko ci aussi tamit musicalement gis fi nga xamante ni boo leen déggoo son bi di ngeen xam ni c'est technique kon Ngaaka chapeau léegi nag mbokk internet yi ñi ngi xaar nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick fan la ñuy génnee ñi ngi leen wax bu leen fàtte abonné et puis nag Ngaaka ak Akhlou Brick troisième saison kan mooy gagné loolu ñu ngi koy xaar si commentaire yi mbokk yi xaar en tout cas dina leen andiloon tey seen émission Top People ni may def rek mooy damay bàyyi Carla mu tàggatoo am message boo xam ne da nga joxaale ñi nga xam ne ñoom ñooy fans yi su ko defee ñu tëj. d'accord Dame di dellu di am contenté saa su ne ñun ak yéen la ci nii ci la Top People na dafa nekk pour li nga xam ne moom mooy tendance te instant bi ni tendance bi gis nañ ko moom moo nekk entre rappeurs yi et je me dis que c'est vraiment bien parce que y avait un moment rap bi dafa stand-by de trop parce que y avait pas trop de mouvement mais instant bi ni Ngaaka bi ngi def li nga xamante ni macha allah que ñu bëri ñu ngi jug ñi di créer ay projet même Ngaaka tamit mi ngi créer moom tam projet 2 décembre je pense bien oui c'est ça 2 décembre bu ko defee ñu jox leen dig dañee ba beneen yoon incha allah di leen wax ni que dellu nañ kontaan ci yéen bu baax a baax bu leen fàtte abonné bu leen fàtte liker dinañ leen jox les informations qu'il vous faut donc on vous dit au revoir ba beneen incha allah ñu topp kaa bi merci beaucoup. merci beaucoup Carla macha allah saa su ne di ngeen gis may ànd ak moom nag si bagage yu tànn yi nga xamante ni macha allah mooy li lépp loo xamante ni actualité la du ñu yam nag ci li nga xamante ne rek moom mooy hip hop ndaxte la fois passée gis ngeen dugal nañ ci milieu mannequinat bi mu nekkoon émission boo xamante ne internet yi dañ ko rafetlu woon bu baax a baax waaye nag tey gis ngeen dugg nañ ci hip hop bi suba ñi xaar leen nag ci li nga xamante ne moom mooy mbalax bi ndaxte bu ñu xoolee aussi tamit mbalax bi benn moment gisoon ngeen Sidi Diop Wally Seck Pape Diouf moment bi nag instant bi lowu na mais Sidi Diop Wally Seck Pape Diouf affaire yi war na jugaat lu bëri war na jugaat bu baax a baax ndaxte ñi ngi dugg si mois de décembre te ñi ngi xaar li nga xamante ne moom mooy album yi en tout cas loolu ci mën di dégg rek am nañ mbégte bu baax a baax di leen service saa su nekk lii daal en tout cas nañ leen andiloon seen émission Top People ñu jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne waxtu yi ñu ngi bàyyi xel bu leen fàtte nag abonné waaye nag Ngaaka ak Akhlou Brick kan mooy gagné troisième saison loolu bu leen ko fàtte jaajëf